mbokki commune Paoskoto bala may wax benn baat ci suma discours li may njëkk a wax mooy ñu bëri jaar nañ ci waaye dinaa ci jaaraat dama faral di gën a dégg heure bu ne ñu ne Habibou Ndiaye mbokk mi ànd ñoom moom ñetti oto moo chargé Kër Souleye Ndiaye ku dëkk Kër Souleye Ndiaye yëkkatil sa loxo ñetti minicar yéeg ba ci kaw dama yaakaar ne lii ko suma rakk ji mujj arrêté ni Bas Lamine wax moom moo bëggoon a dal Kër Souleye waaye ndokk ñëpp yeewu nañ xam nañ lan moo tax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant dëkkandoo yi parce que nag fii bii bu ma koy am nit ñi la parce que man kenn du wax ne Habibou Ndiaye ak alalam maire bi fi nekk yore milliards yu bëri man su ma mën a taxaw di jaamarloo ak moom di laaj commune bi te am yaakaar ne dinaa ko gagné lan moo tax ma koy laaj mooy nit ñi confiance bi ñu am ci man ci wàllu dëggute man dama sant yàlla parce que man am na ñuy wax ne Habib nekkul ni ñu ko wax coalition Yewwi Askan Wi Habib ñu ngi may tudd di tudd APR man même congé bi ma nekkee ci passé ci PS laa demee woon congé kon man te Pastef la présenté aux candidatures parce que coalition ak Yewwi Askan Wi kon man dama wax ne naka jekk man opposition la mos a nekk parce que man révolutionnaire la bon maire bi fi nekk ñi ko gënoon a sonnal ci mairie bi man ci laa bokk parce que mairie bi nag mosuma gis mairie bu mel ni mairie Paoskoto parce que mën nañu wax ne 7 ans yi ñu def fi amul benn baykat bu wax ne délivré nañ la benn mètre suuf su fekkee am na luñ parce que maa ngi woon ci conseil bi man maay rapporteur commission domaniale mais chinois yi lañ fi mos a délibéré suuf même bu ñuy dem pour war a jaay chinois yi man mi nekk rapporteur commission bi war a dem def étude bi man dañ may làqutu parce que xam nañ ne lu bëri lu ñuy dund man du ma ko dund ma bëgg ngeen xam ne incha allah pare nañ pour changer mairie Paoskoto parce que nag Sénégalais yi dañoo bëgg gëm ne politicien fenkat la war a dox politicien toppalekat la war a dox buñ ne yow diw politicien la rek am na beneen jikko buñ lay jox mais loolu dañ ko bëgg a changer mënu ma koy changer ci Sénégal waaye mën naa ko changer ci commune Paoskoto ma bëgg leen ay gëm loo ne bu ngeen ma wóoloo jox ma commune Paoskoto dinaa leen defal heure même papier boo xam ne mu ngi ci biir mairie bi ñu war koy viser ci biir mairie bi dinaa afficher ci porte bi temps de minute ngeen ko war a def pare naa incha allah pour nit ñi baykat yi moom waa seen tool yi ñu délibéré leen suuf bi moo yof ci ñoom parce que nag biñ njëkkee toog dañ ne hectare u suuf 100000 ma ne leen da ngeen bëgg a delloo suuf si ci suma toolu baay la woon suma toolu maam la woon hectare u suuf 100000 ku am 10 hectares mu di 1 million benn nit boo xam ne mën na fay loolu amul def leen ko hectare 10 000 francs ñu ne non non ba léegi nii ci lañ nit ñi doxee ragal kenn ñëwut pour laaj de libérer sa suuf man pare naa incha allahu soo leen ma joxee mairie bi dara dootul am jafe-jafe ci wàllu këyit képp ko am tool ñu toppatoo ba xam ne yow yaa moom tool bi dinañ la ko délibérer ci lu yomb. man Dingiraay fi laa dëkk ndax am naa fi ñaari jabar suma fi laay liggéeyee am naa fi magasin am naa fi place de machine décortiquée yaakaar naa ne li ma fay am ci emploi par année mën naa wax ne 20 personnes 30 personnes dañuy liggéey ci man chaque mois. dama bëgg ñu xam ne ñun problème bi ñu am mooy mairie Paoskoto amul benn mairie bu moom mel ni moom Sénégal parce que benn Sénégal mairie boo di gis ñu ne secrétariat bi moo yore signature amut parce que conseil yi 46 conseils su fekkee maire bi doylawu ci kenn ku war a mën a dénk signature ba secrétariat bi nga xam ne liy dugg ak liy génn ci loxoom lay jaar ñu dénk ko signature kon da ngeen buñ ne am nañ mairie ñun amuñ mairie ñun nag bañ bàngee suñ loxo yi yàgg na réunion dina am ñu dem présenté wu waaye xam nañ ne 46 benn Habibou Ndiaye mënut a dindi la fay dox may laaj mairie Paoskoto pour bëgg ngeen doyloo ma jox ma incha allah bu ngeen ma joxee seen xol dina sedd te bu ma leen ko waxee war ngeen koy gëm parce que yor naa forage su Dingiraay juróom-ñaari at
fekk ndox mi ci prix bu seer ma wàññee ko def ko ci prix bu yomb di ci doxal social koo xam ne sa facture weer dee la fayoo dinaa la muñal ba 3 mois bala ma lay coupé loolu tey jóg na fi. léegi nag guddi na maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye fi may jeexalee sama wax mooy nañ xam ne ñun Yewwi Askan Wi moo ñu investir Yewwi Askan Wi ki ko jiitee di ñi ci gën a xàmmee muy Khalifa Sall ak Sonko du ñaay cuune suñ toogee ba nga xam ne ñoom xool nañ ci commune bi ne Abibou Ndiaye moom moo ñu doy profil bi ñuy xool ci Abibou Ndiaye lañ ko gis kon ku ko nanguwul ku ne da ngay tardeel sa bopp yàlla lu mu dogal ñu def ko war a nangu man nag politique dama ko bawoon arrêté nekk melokaanu politicien mais dama dem ba gis ne nit ki su mënee dimbale askanam te dimbaliwul leen su yàqu amee moom moo yàq ma taxaw nag jaamarloo ko fi nekk am na genn góor daf ma ne Habib yow ñimi nga de ma ne ko pour lan mu ni ma alimaane ni mu réyeeg ni mu guddee maanaam ci wàllu am nan nga ko mën a songee ma ne ko dëgg de bu ko fen daanee bon nga xam ne bon am na lu xew bon yàlla peut-être moom ngay mën a rapproché waaye li ma leen a gëmloo daal mooy insha allahu mairie Paoskoto bii gëm naa ne dinaa ci jot nag parce que ndigal laa ci duggee tourné naa ci àll bi dëkk bu ne ba ma fa demee dañuy wax ci man ba may jooy te boo ko xoolee fii ma toog nii sax heure bu ne maa ngi fomp sumay rongoñ ndég nit ñi confiance gi ñu am ci man ak qualité gi ñu am ci man ak niñ ma doylooyee loolu ku mu jooyloo ku ne sa xol am na lu ci ne maa leen di yëgal ne na seen xel dal man duma kuy trahir gis nga coalition Yewwi Askan Wi maag moom ba 2024 coalition Yewwi Askan Wi maag moom ba 2024 bi ma posé suma candidat am na mouvement bu ma woo nee ma dinañ la jox ñaari oto dinañ la jox carburant dinañ lépp looy def dépense ñu ñoo la koy jox dama ko ne boo ma gaare loon ñetti pasero ak 50 millions su ma waxee nit ki su ma wax parce que man amuma alal mais comme yaakaar ak suma carte la ma nit ñi toppee kon suma alal jaralee ma jaay suma ngor kon suma carte dama koy perte te alalu àdduna jaralul ma jaay suma ngor moo bëgg ngeen xam ne man gëm naa ne lépp lu doomu aadama di def dinañ la ko auditi yombal xiyaam man politique jaamu yàlla moo ma tax a jóg pour dugg ji kooku waxee nit nag ñu koy gëm bëriwul waaye man bala may jóg di lancé wu di demandé mairie bi damay wax yàlla mi nga xam ne moom mooy jaam lu ko soob ma ne su fekkee ne su ma intérêt personnel moo ma tax a jóg di laaj commune bi borom bi maa lay ñaan yàlla bu ma ci jóg su fekkee intérêt général bu nit ñi moo tax may laaj commune bi yàlla naa ci jot ma gëm ne nangu na li ma ko ñaan ma gëm ne yàlla nangu na li ma ko ñaan parce que nag suma première déclaration bi ma fi njëkkoon di def nga xam ne quelques personnes rek laa woo daanaka tout mu mel ni nii xoolal li fi daje ci doomu aadama ñun suñ doon meeting fan lañ jëm fuñ doon meeting nga xam ne meeting lañ organisé yónnee ay oto ñetti quelques villages rek lañu woo mais dëkk bi ma dëkk ñetti minicar yu fees tel jógee na may sant Kër Souley Ndiaye di leen gërëm ne sagal ngeen ma parce que luy sagal ngeen ma mooy am na koo xam ne xale la amul xam-xam nax nañ ko mu lancé ci net bi loo xam ne téeméeri at mën na fay nañ du génn wax ci man loo xam ne du dëgg dëggal ngeen ne li mu doon wax du dëgg parce que nee nañ Habib bu mbokk mi ànd ñoo ko moom kenn desut Kër Souley Ndiaye ku fa des rek ku wéeru la waaye ñu wér yëpp présenté wu nañ xel yi ma escorté woon yëpp samay doomi papa lañ maa ngi ñoo ma bokk benn papa ñii suma papa ak seen papa bokk benn papa ak baay ma bëgg ngeen ak ndey ma bëgg ngeen xam ne na seen xel dal am leen confiance dénk ma mairie bi toog seetaan Habib mairie nag compétence mi transféré dafa am fu mu am wàllu santé dañ ko laaj mairie wàllu njàng mi mais am na yoo xam ne courant yoon kooku compétence transféré mairie yeggu fa waaye li ma bëgg ci gàttal daal ñu xam mooy insha allahu lépp loo xam ne nit a ko moom danaa la ko jox lu nit moomut ku ne bàyyi xel ne loolu moom moomoo lu ci la dëgg danañ ko dox dëgg rek lañ bëgg a dund parce que ñun nag mënatu ñooy bañ a doxal dëgg parce que nit ñi yaakaar nañ ñu ci dëgg même bu ma baaxul doon it mënatumaay bon am na place yoo xam ne mënatuma fay jaar parce que nag nit ñi fi ñu may xool am na fu ñu ma gis dañ ne kii lan moo ko indi fii kon nag maa leen di sant di leen gërëm
di leen xamal ne xam leen yaakaar ne Habib mi woon démb du ma sa soppeeku dinaa facilité lépp lu jafewoon am na yoo xam ne sax doo ko wax parce que soo ko waxee ki nga xam ne jub des nay lekk ci moom dina xaw a reculer waaye ci gàttal lépp lu mën a doon soo xam ne mairie am na ci droit dinañ ci dugal suñu loxo lii dëgg dox ci commune bi ñu jaamu ñu dox ni ñu war a doxee normal bàyyi jaaxaan yi xam ne nit li koy jëriñ mooy gëm yàlla ak ragal yàlla parce que ñun ay jullit lañ tuddee suñu bopp jullit du fel jullit du tappale jullit du lekkaale di jàmm ñun nag loolu yàlla ñu ciy musal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ñëpp parce que wax dëgg yàlla fi mu nekk nii fi nga may kilifa ay fi mais tamit jot na ba léegi nit ñi kenn déplacé pour julli loolu la li leen ko jaral mooy Habib bi man ni ma nit ñi def dama jàpp ne sax leneen la waaye man melu ma woon noonu discours nag boo ko bindu nga xam ne da nga toog rek jël annoncé wu dana am point yu gara yu intéressant te doo ko wax waaye ci gàttal daal maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ne jàppale leen ñu jot ci mairie bi du ngeen ko rëccu di jàppale leen ñu jot ci mairie bi du ngeen ko rëccu kii de maire Alimane bëggu moon tudd turam sax mais man mairie bi ni muy doxee mosuma gis mairie bu koy doxee parce que benn ni ñu ko waxati mën nañu wax ne wàllu école scolaire bi dañuy xëy rek bagage yi jógee Dakar indi ñu posé ko benn entrepreneur bu ñuy wax ne moo gagné marché bi amul ndax mairie nag naka la maire bi moom mooy entrepreneur bi mooy jënd mooy placé moom ak secrétariat ak ku ko neex tey nag bu ñu demee ba mu ne posé wàll na candidat man lu ma déggoon sax mooy adjoint la investir mooy tête de liste mais xam na ne du sotti parce que nit ñi am na luñ ko jox luñ ko rapproché parce que ki nga xam ne wóolu woo ko ñeneenti at nga nangu signature ci loxoom soo ko bëgg a posé nit ñi ci ci sa kanam nit ñi kon am na lu ne ci yow waaw ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi gërëm journaliste yi ñu ngi gërëm waa RIP FM vraiment rajo bu am importance la doon nañ ñu poussé sax ñu jëli yeneen journaliste yi mais ñun comme ci commune bi lañ dëkk te rajo bi ci commune bi la nekk duñ jël keneen ku dul ki dëkk ci commune bi parce que li ñuy wax bu jàllee feneen nit ñu li ñu intéressé mooy ne ko commune bi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm waa Dingiraay parce que am na ñu fi jël parole ci seen kanam mbokk yi di wax joo xam ne ëllëg danañ leen ci indi sax ay jafe-jafe waaye jafe-jafe yooyu laa bëgg mu takk ci biir Dingiraay takk ci biir commune bi nit kenn ku ne am droit ci sa bopp ñu doxal réew mi ci démocratie ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. Thank you.